mbokk yi am diggante Ama Baldé ak Franc am na ñoo xamante ni ñoo ngi ma ciy laaj maa ngi nuyu ñëpp nag waaye la ma waxoon laay wax rek Ama Baldé Franc Ama Baldé la yàlla àndal ci combat bi sa incha allahu rabbi Ama Baldé dina daan Franc jël bu set wicc li ma maa leen ko wax sa dara du ko dindi ci kàttanu su borom Ama Baldé na ko ñëpp ñaanal xam ni làmb ji moom la ci yàlla àndal sa ndam lay am incha allahu rabbi jafe-jafe yi nag dina bëri trop waaye nag sant yàlla rek waaye yow la yàlla àndal ci combat bi bu dee wàllu ndam rek yow yaa moom ndam li sa dara du ko dindi Ama Baldé jërë ngeen jëf. di wax rek te li mu wax lépp day fen wallaahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg su ma gisee mu sax damay tiit damay ragal ni nit di ndax dina mënee nii fen yëpp day fen. yàlla wanaat na ma yeneen sax. maanaam muy xam nga dama njëkkoon a xool ni Franc daal di gën a fort ci gàllaaj bon démb yàlla won ma Ama Baldé dóor Franc ba kanam gi toj. waaw xeex dina am seen diggante am nañ ci yaakaar ci yàlla. parce que man utuma ci dara utuma ci dara parce que nit ñi tàmm nañ lool rek ci man. utuma ci dara vraiment li may am sunu borom yi mu ko yónnee ci ñeneen muy jaar ci ay nit. mu yegg ci ba ci sama loxo bi ba tax xiif ma maruma. salaam gaay maa leen di jaar bu baax a baax déglu ngeen sëriñ bu njëkk bi li mu wax non gaay ñoo ñeme yàlla déglu ngeen tamit Selbé Ndom lu mu wax Selbé nee na dafa gis Ama Baldé dóor ko ba ci kanam bi yëpp dinaa ci Selbé moom du wax lu leer quoi day wax fii wax fee lu ci mënta am mu ne waxoon naa ko mais gaay ñi dem déglu ji Pathé Baldé moom xaw ma ñi koy defal interview mais ñoo ngi koy lor de gaay ñu dem jàmm xanaa yaakaar jàmm boobu te moom waxoon ne dajam bu mu deewoon sax dajam bu mu fa ñëw ma ne ko man sama bundu gaale bu fa taxaw nga ne ni yow mbëri moom la Pape Sarr ne benn mbëri ñëw sama kër xanaa ko yow amoo néeg sax amoo nga ñëw sama gaale. mais Pape Sarr nee na bokk nañ njëkk a jox mbëri ay millions. fan la koy jëlee fan la Pape Sarr doon liggéey dafa yor ressource fan la doon liggéey weeru ma fi ne ni man ne ni moom naanul sàngara toxul yamba toxul kawa kon kii bu ma reyoon ni sax dëkk na bu sax bu damay weer. mais tey bu jàmm doxee bañ ñëw daal leen di jubóole est-ce que di nga nangoo jox loxo ki nga xam ne Pape Sarr daal di koy jéggal. Pape Sarr nee na ma taxaw si télé jéggaloo man a rakam ñoo ñoo ànd bay laa ñoom man ak moom ñoo maase bay laa jàmbaar lay dund boobu léegi man ak moom ñu ànd préparation combat mooy yeb si extoram ndax man ak moom ñu ànd foo woon affaire loolu moo affaire dafa neex rek gars yi ñoo bokk ndeysaan nee na seet si na ma nee na am na permis ñaata 80 lan xanaa man si kaso bi laa juddoo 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 bu am permis 80 lan xanaa man si kaso bi laa juddoo juddoo ma si kaso bi de màggee naa si kaso bi wante juddoo ma si kaso bi waaw kees ama kees kutal ñëw na fa ñaari yoon kees ñëw na fa 3 fois capenal def naa fa boobu ñoo aatee bu tëj ma ba pare tëj ma 8 ans 4 kii lañ ma indi capenal fii maanaam capenal Pape Sarr mosu wax ak tànkam kon mu taxawee de ay 80 kii nii mooy loolu te ndeysaan tey nit ki sa yaram mën na tàng nga waxoolo bu saaga lépp da ngay xam ne ay kii yaram rek moo tàng nga taxaw moo xëy suuf ne ko waa gaañ na demi nii affaire mu expliqué ko mooy loolu waa dama moo xëy rek taayu affaire yi ndeysaan Pape Sarr xuloo nag Ama xuloo nag Boy Niang xuloo Eumeu Sène moom mooy jëriñoo mbëri de waaye mbëri jëriñoo nga de waaw
Pape Sarr mooy dem si autorité yi mooy loolu même bëri nii mooy loolu. waaye jaajëf gars yi tey moom sama xol neexul quoi bi ma seetaanee Pathé Baldé moom sama xol bi dafa jeex quoi moo tax bëgguma wax ci VAR bi sax ndax sëriñ yi moom tàmm nañ lii quoi tàmm nañ fenn tàmm nañ wax loo xam ne amul ñoom dañuy duur rek ñoom dañuy xalaat di wax rek man ak ñoom a yem sel bi sax wax na ko nee na man li ma yaakaar laa wax waaw mooy loolu buñ génnee naan waxoon naa lii am na di yàlla lu ñoom ñëpp a yem dara xamuñu ko xaal bi yëpp boog mais am na ñoo xam dara mais ñi xam dara duñ génn ci TikTok bi naan dañuy def ay interview affaire yooyu mais man li ma métti mooy benn affaire bi ma ci métti mooy Pathé Baldé mii nii Pathé Baldé ku ko gis xam ne daa mandi quoi nañ waxante dëgg rek nañ waxante dëgg ngir yàlla Pathé Baldé dafa mandi waaw Pathé Baldé mandi bu pare nan lañ koy defalee interview muy wax quoi Sénégal ñëpp di ko gis mu mandi quoi di waxee nii ay mbokam bàyyi ku quoi muy génn di naan day def ay interview kii waruñ ko bàyyi muy def interview yi sit yi moom seen yoon nekku si bu sumee ko woon yaramu neen sax sumee solul benn yëre sax sit yi dañ koy jël ndax bëgg ay vues kese moo tax ñuy def lii quoi di jéem a fontoo nit ñi mais ay mbokk Pathé Baldé nañ teel a jóg ci lii quoi Pathé Baldé mii nii di warul mel nii bu pare ñu koy defal interview ñëpp di ko gis ñëpp di ko seytaan ñi ko war a xamal ko ñi ko war a xamal ko ñëpp di ji wax Pathé daa mandi non lii moom ay mbokku Ama Baldé ñoom Ama Baldé sax laay wax moom war nañ ci génnu quoi war nañ ci jóg bu baax a baax billaay lii naay sul quoi lii naay sul Pathé Baldé ay baayu ay jàmbur la quoi baayu jàmbur la doomi jàmbur la toog seen famille ñëpp a leen xam pour lan ñu koy bàyyi quoi gars yi ñëw foofu di ko jéem a defal interview muy wax ay waxi dafam quoi ku ko gis xam ne kii nekkul kii dafa mandi ba pare ñoom Ama Baldé ay jërbaatam yooyu noonu duñ ci wax ngir ya noonu lañ koy xel di seetaan quoi man daal yenn dund yi moom bilaay lii moom métti na ma quoi métti na ma trop lan ngay jëlee sa caméra ak sa micro dem ba ci koo xam ne Sénégal ñëpp a ko xamaa ñëpp a ko xam waaw ñëpp xam nañ ne instant bii nii nekkul quoi dafa yéeg léegi nga dégg ko sa caméra ak sa micro muy wax quoi pour lan loo ci am yow ay vie xaalis bi nga ciy gagné yow après lan la quoi après yow loolu lan nga si am xaalis bi nga ciy gagné jar na loolu da ngeen a war a xam ne kii baayu jàmbur la waaw loolu ngeen war a xam quoi bu dul dara sax ngeen seet ci ay ñoom Pokola ay ñoom Jacob ay ñoom Ama Baldé ay ñoom Jules Baldé ngeen xool ci ñooñu quoi xam ne kii ni instant bi nekkul waroo leen ko génne ci internet bi ñëpp di wax ñii naan dafa màndi ñii naan dafa dof ñii naan tur bu nekk lañ koy traité naga yéen a koy dugal mais xamoo leen sax nit ñi lan lañ koy wax quoi wax ju ñaaw bu ci jib yéen la quoi yéen ñi ko génnee lii kenn waru ko génnee site yi tamit am leen xel waaye yéen tamit non lii moom billaay dafa ma metti quoi dafa ma metti billaay wala am sëriñ yi nga xam ne nag ñoo fenoon ne Ama Baldé day daan Franc fen nañ quoi loolu moom amul sax laam-laame amul ma dem te ñu jël bu leer nañ la ko Franc daan amul VAR amul tus kon yéen tamit boo leen di waxati na ngeen di xam bu baax a baax li ngeen di wax fen rek ngeen fi nekkee gars yi jaajëf bëgg naa leen